kilifa goo xamante ne yàgg nañu indil ay parole sage lañ koy mën a tuddee ay paroles yoo xamante ne daf koy wax peut-être yow boo gàttee xel torop di nga ne lii nan la mën a nekkee parce que gisagoo ko mais moom dafa nekkoon visionnaire muy Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum moom la Coro indi tey ci patrimoine. voilà Bijou ki ñuy waxtaanee moom jàpp naa ni mat na patrimoine la bu nga xamante ni Sénégal ñoo ko am mais dañ ko bokk ak àddina ndax xam-xamam bu sell macha allah ni ma ko waxee woon sànq le marabout intellectuel ñu dem xooli sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. alors Coro moom li ci gën a marqué nit ci mooy li nga xamante ne lépp daf koy wax te suñu dund lay gën a concerner notre vie de tous les jours même bu ñëwagul. bien sûr parce que bëri na lu mu wax loo xamante ni xëj na yenn yi man judduuma yenn yi man xale laa yenn yi yow bébé nga. te tey dañu nekk di ko dund nii parce que wax na ay wax yoo xamante ni peut-être 25 ans la ci ginnaaw yi 30 ans ci ginnaaw yi 40 ans ci ginnaaw et on a l'impression que ci jamono tey bii nii la méngool. comme pour dire que visionnaire la woon ñoom dañu daan gis ay affaires yu bëri yu nga xamante ni peut-être ñun xalaatuñu woon ni que ci jamono bii lay méngool. ñu dem xooli élément bi ñëwaat. xam-xamam kenn dootu ko naatable mu bëri lool ay xew-xewu jamono yoo xamante ni waxoon na ko boobu ak léegi at yi ci dox bari na lool lu jëm ci wàlluk yàq baaxul nun dañu bari lu ñuy yàq man dama ciy jaaxle man daal Sénégalais yi li ñuy yàq ci alal loolu kenn xamul lan la. anam bi nga xamante ni noonu la diine ak jamono di doxee file ci Sénégal. am na ku mas tàggu Maodo neex boo xamoon ne xew de li muy demee Makka am na fu mu xaj ñu ne ko tey ñu ko dab wax ko mu ne kon mu ñàkk kurusam ndax mbaxane mee ko gënal kurus gi ma sax. ana lu waral turu Sénégal wala sunu gaal. bu dee Sénégal nag boo fi tuddee soose am na lu mu donn boo fi tuddee bambara am na lu mu donn boo fi tuddee tukulóor am na lu mu donn man nga leen koy limal noonu ba agsi ci wolof. lu jëm ci wàllu conscience professionnelle. xawma conscience professionnelle ngeen ko tudde xawma lu am solo la waaw. naka noonu yenn soppeeku yu am ci réew mi. dama toog rek gouverneur du Sénégal woolu ma te tubaab la woon daal di dindi constitution bu bees bu ñu bind ci arab ak France li ma jàng ko mu ni ma loo ci jëlee ma ni ko ñaar de bu ñu takkuwul daañu ñàkk seen cër mu ne ma kan ma ni ko sëriñ ak chef de canton mu ni ma yow gis nga affaire bi. wàllu politique lu ci mel ni diggante Senghor ak Mamadou Dia. Mamadou Dia mu ni ma damay ñëw pour wax la ni su ma yëgoon li nga ma waxoon yépp ma def ko ba ñu tolloo ci diggu musiba ma te ma ñëw seet si la ni la loo xalaat ci situation bi keroog la nga ma wax yow rek yaa ko ñeme ndax danga ma ne joxeel sa démission. waaye tamit lu jëm ci wàllu xaritoo. ndax itam am na ci xale yoo xam ne dañu sincère ba bu ñuy ñëwit dañuy indaale sax biteel duñ ko nëbb ndax itam lépp looy nëbb rek bàkkaar topp na la ca dangay sincère ak sa bopp sincère ak sa borom. wàllu kiñaan ak yeneen. fii ngay gisee ku añaan ba du reer guddi waaye fii ngay gisee it ku baax. moom mile mi ngi gane ci àddina ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre atum 1925 ca Ndar Géej ci Sénégal moom nag nekkoon sax ab homme d'affaires naka noonu daan yëngu ci wàllu politique mi ngi génn àddina fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 2017 boobu sax mi ngi am juróom-ñeent fukki at.
ak benn moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo nekkoon juróomeelu xalif bu Tidiane yi moom di sët ci Seydi Hadji Malick Sy mi nga xamante ni moo fi andi boobule tarixa moom wutu woon ki nga xamante ni moom moo nekkoon xalifaam di Serigne Mansour Sy ginnaaw génnu àddinaam Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine moo ko wutu ci bi mu amee fukki at ak ñeent la jeexal cycle inférieur ak moyen bu jëm ci wàllu njàngum alxuraan livre bu njëkk mi ngi ko bind moom sax boobu mi ngi am fukki at ak juróom benn dippee woon ko les vices des marabouts moom Serigne Cheikh mënoon a jëflante ak bépp doomu aadama moo xam ci tarixa wala diine boo mën a bokk. Senghor waaye moom ku baax la daan nañu xuloo nag xuloo yu day na yàlla xam na ko. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dëddu àddina bàyyiwu fi gàcce waaye nakar moo fës ci xolu ay taalibeem ay soppeem ay xaritam. am na mag ñoo xamante ne patrimoine la baax na ñu koy indiwaat nit ñi di gën a xam ñun suñu ay valeurs suñu ay bases suñu ay principes et surtout bu jamono ji tollee fii mu toll nga xamante ne parfois dinañ dem ba mel ni ku xaw a réer mais lii day baax pour ñu am foo xamante ne dañ fay xoolee rootee fa coro dafay baax ñu am fu ñu xoolee parce que Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum naam doomu soxna la doomu sëriñ la et tout mais terewul mu nekkoon un patriote. nit la ku nga xamante ne ku bëggoon réewam la moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum nit la koo xamante ni jegeñaaleem yëpp di wax ni nit la ku généreux koo xam ne lu mu am nit ñi la ko jox mais dafa rejoindre un peu li Oustaz Assane doon wax léegi nit la koo xamante ni dafa mënoon gestu ñi nga xam ni seen loxo jotul woon seen ginnaaw moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum ñu ngi wax benn anecdote boo xamante ne am na ku ko mas a wax kër gi amul dépense mu ne ko baax na maa ngi fay yónnee bi mu ko yónneewee saako xaalis kooku dafa dee parce que xaalis bi dafa bëri woon ci ay bëtam donc c'est pour dire à quel point le généreux woon yéeg na itamit ci taxi fekk taximan bi takk njël ak di ko déglu en même temps takk photom ci taxi bi mu commencé di ko naan lu tax nga def lii nangam ba waa ji xolam tàng mu gaare taxi bi ne ko wàccal ndax sama sëriñ boo ko xasee da ngay wàcc mu ne ko baal ma daal di continuer toog di dem donc ci biir waxtaan bi laaj na ko affaire yu bëri par rapport ak sëriñ bi ndax mu ngi xam njàngale bi muy jëlee ci moom nekke moom la yëpp te taximaan bi xamu ko ba bi ñu àggee ci buntu kër gi mu ne ko may ma wàcc fay la bi mu wàccee jox ko enveloppe xaalis ñu ne ko kii nga yeboon taximan bi da doon xaru ne moom baax na buggul xaalis bi gisaat ko rek la bëgg donc c'est pour dire à quel point malgré tolluwaayam la amee woon modestie te njàngaleem moo xam murid tijaan xaadir laayeen jullit catholique ku mu mën a doon mën nga ci jànge bëri na lu mu fi wax ci ay thèmes yoo xamante ne jamono bi c'est de plus en plus rare quand démb bi may dégluwaat discours bi mu doon wax ci xaritoo ak sincérité bi ci war a am à un moment donné j'ai pleuré sans m'en rendre compte parce que da ngay xam ni que ay jàngale la yu am solo fu muy wax ci wàllu jàppalante coowal politique Mamadou Dia wax na ko nee na ko bi nga ma naan bi may ñëw di la wax sama diggante ak Senghor nga ne ma démissionnel du woon lu yomb xëj na bu doon keneen du ko wax mais loolu dëggu lay jàngale foofu mu ngi wax ci wàllu gaspillage Bijou ñun ñëpp xam nañ ni que fi jamono ji toll jël suñu alal def ko ci détail moo ñu gënal fuuf def ko ci farata moom wax na ko nee na Sénégal ni ñuy yàqee dafa jéggi dayoo moom ci boppam daf ko dépassé tellement que dañu mën yàq te à la base duñu dëkk boo xamante ne peut-être loolu lépp mën nañ ko Senghor catholique la woon mais moom ak sëñ Cheikh dañu mënoon jëflante naam dañu doon am ay divergence ci yenn yi mais du tere ñu mën jëflante moom dafay wax ni que xarit amu ci xaaj ak seen ni mu amee xaritu jullit noonu la amee ay xaritu catholique c'est pour revenir un peu ci dialogue islamo-chrétien ci jamono bi nga xamante ne nii yenn saa yi mu am ay affaires yu mel ni dañ ko bëgg entaché même si moi je reste convaincue que amul kenn koo xamante ne tey mën nga stabilité sociale boobu noonu ñu am nga yàq ko mais il faut quand même waaw base yee dëgër te yu mel nii mooy socle bi mais il faut quand même ñu xam ni que lu ñu am ndëgër laay c'est bien ñu dem xooli à l'étranger pour ñu mën a am peut-être ouverture mais béy ci sa weewu tànk te dafay baax ñu xool ci mag yu mel ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum démb laa doon liiraat professeur Massamba Gueye benn hommage bu mu bind ci moom bi mu dëddoo donc da ngay xam ni que boo ko toppee da ngay xam ni c'est un grand homme de Dieu ma xoolaat également beneen
beneen hommage boo xamante ne Aïssata Sy mi nekk fii nii moom moo ko bindoon moom tamit bi mu dëddoo ci anniversaire am donc yooyu yëpp après da nga ciy jàngee nga xam ni loo nekk xale boo ko dégloo mën nga jàngee ci moom loo nekk mag boo ko dégloo mën nga jëlee ci moom donc ay kàddu yu am solo la mas di yëkkati et je reste convaincue que ñooñu noonu ñooy socle stabilité wu Sénégal. dafa am kilifa yu jara déglu Ndiaye balaa ngay ñëw rek man dama bëggoon laaj oustaz tuuti ci li nga xamante ne dafa jaaxaloon ñu bëri ndax toog na lu yàgg génnul ba surnom bi ñu ko doon jox mooy góor gi ci ruq bi léegi loolu mun nga ci ñëwaat ak moom mystérieux bi mu mystérieux woon jékki-jékki kenn gisatu ko xamatuñ ci lan la nekk ak lan lay def. d'abord al maktum bi ñu koy woowee. mooy ki nëbbu. wala ki ñu nëbb. al maktum mooy ki ñu nëbb nag xam ko day jafe waaye comme moom dafa nekk leneen si ñun dafa am ko ma ciy waxtaanal bés mu ne li tax mu dem toog si ruxam ñaar la ni dëkk bi demee woon benn waaye nee na bi mu demee ba xam ne lu jot yàlla def ko dara nekkul si loxol nit la dem toog si ruxam jàpp njàmburam mais teewul ay gëtam ak ay noppam lépp mu ngi si réew mi di xam li xew parce que intellectuel la woon hors pair xam nga ki mu ngi wax sànq am na benn kilifa boo xam ne du ma tudd turam nee na Al Maktoum radiyallahu anhu moo tax mu xam ne moom amul cardiaque dans les années 60 la yëkkati une somme de 20 millions si je me trompe may ko nee na keroog waaw la xam ne moom amul cardiaque ndax bu cardiagoon keroog lay dee waaw kon pour milliard rek waaw pour wax la dafa nekkoon keneen la woon si tabe keneen la woon si xam-xam am na rôle yoo xamante ne boo ko amee si société doo latee du foo fuñ tourné dégg la du fuñ tourné gis la du fuñ tourné seen la nga nekk si pop déedéet parce que da ngay am tuuti recul pour di mën a xool société bi di mën a am gros plan société bi li ñuy dund gis nga yàlla dafa wax si alquran mu ne si suratul jinn li ma doon wax nga ne doo ko dégg alimul ghaybi wa shahada fala yuzhiru ala ghaybi alimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasulin yàlla nee na moom moo xam li nëbbu métaphore li nga xam ne kenn xamu ko yàlla ne man rek maa ko xam te kenn mënu ko xam lu dul am na exception illa man irtada lu dul koo xam ne làq nga sama ngërëm te moom mii dafa bokk si ñi làq ngërëmal borom bi subhanahu wa taala moo tax tey lu ñu dund rek nga am benn séquence 2 3 ba 5 minutes ñu tegal la Al Maktoum radiallahu anhu mu wax si mu mel ni dafa nekk tey jii nii di ko dund voilà donc pour revenir si sa question ni mu doon nëbbu yëpp pour mën a gën a gis société bi bu waxee itam ñu déglu ko ndax dégg nga ñooy bu waxee ren balaa waxati déwén te noonu la ko yàlla bindee woon beneen bi mu nekk koo xamante ni produit mag ñi nga ndax ku wax Al Maktoum radiallahu anhu wax Serigne Babacar Sy radiallahu anhu kii dafa ñëw indaale turandoom te nee na bu rusul woon turandoom yeneen ak yeneen dina xew donc tey jii nii dem na ñàkk nañ ko mais mi ngi fi ak ñun parce que audio yaa ngi fi vidéo yaa ngi fi mais recul bi yëpp lenn rek la woon ngir ñun ñu sauver parce que ñu wax ko sacrifier na boppam ngir jàmmi Sénégal moom mii loo xam ne mënuñu ko wax ci télé sacrifier na boppam ngir jàmm Sénégal yaramam di si yëg loo xamante ni na la si dégg doy moo taxoon jamono mu doon wax naan réew mi nañu ko sange ndox ak waxtaan bu ñu ko sangewul loo rek sange ko deret mu mel ni tey jii nii la mu doon wax yëg se nañ si te wax na ku si nekk ak ñoom fa mu war a waxee ak yow na mu war a waxee ak yow lenn kay moo fi nekk dégg ak jëfe wala bañ a dégg jël sa yoonu bopp def leneen mais ñii seen ay wax li ñu war a def nañ ko fayee ko bon bundum goudron la ndax wali yu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit am na fu muy toll bu xoolee mel na ni yàlla moo xool bu dégloo mel na ni yàlla moo dégg bu waxee mel na ni yàlla moo wax ndax dara jaam moom mooy toll foofu taw yeggoon na foofu kon moom mii nii yii nga xam ne bàyyi nañu ko fi nañ si bàyyi xel te xam ne sauver njaboot gi rek moom moo ko taxawoon ñi ñu doon coondo comme ki wax foofu laa jeexale benn citation bu mu waxoon naa ko fi naa ko répété il ne sert à rien d'être trop juif trop musulman ou même trop chrétien cela risque de nous basculer dans le vide du sectarisme soyons des partisans de Dieu si nous voulons vivre en paix extrémisme baaxul ci leen na tontu Oustaz Assane te Serigne Cheikh waxoon na ko Mamadou Ndiaye loo ci sànni avant ñuy jox kàddu gi tonton Diarra intellectuel bi parce que ñun surtout xale yi c'est vrai ñu ñuy jàngal ci école yi ñoom Descartes ñoom Sartre c'est bien mais ñun dañu je pense bien dañu am ñi nga xamante ne doy nañu ñooñu parce que ñooñu xam-xam googu yëpp dajale nañ ko ba pare ancré wu ci ñun suñu culture xam lan mooy nekk ay sénégalais comme ñun
donc ñun suñuy doomi réew dañ leen war a mën a gën a jàngal discours yi nii am na weesoogul en fait comme ni ko oustaz waxee wax na vidéo yaa ngi fekk yooyu dans les écoles dans les universités parce que ñun man personnellement dama am chance bi ñuy def entre première terminale dañoo amoon benn professeur boo xamante ni da ko doon suivre lu bari et puis mu ñu ko doon imposer ñu doon temps yi amul woon vidéo comme ni ñu koy waxee écran géant yeeg vidéo conférence yeeg yooyu mais ñun doon nañu expliquer di ñu won ay images yi nga xamante ni te pourtant mi ngi doon dund mais di ñu won ay images ñu ciy jàng di ci tirer ay leçons boo xam dafa ñu doon permettre aussi ñuy gën di xam yeneen pensées yi parce que bu fekkee à chaque fois ci discours am da ngay dégg muy wax ñoom Jean-Paul Sartre da leen jël exemple da ngay jël dégg ñuy wax yenn philosophes yu mag yi ñoom Victor Hugo di jël ba tey suñu culture mais en même temps aussi suñu religion te loolu c'est important baax Mamadou Ndiaye c'est vrai que ñun àdduna bi ñun non en fait ñun yàgg nañu kaas que université yi ñu gën ñu jàngal mag yi nga xamante ne ñoom ñooy magu dëkk bi parce que c'est vrai da ngay dem école jàng ba génn ay Victor Hugo lañ lay jàngal ay ñeneen ak ñeneen ay mag yoo xamante ne ñoom peut-être jëriñ nañ seen dëkk dinañ la jëriñ gaa mais ce serait bien que jot na tamit ñu jël suñu magu dëkk yi nga xamante ne def nañ fi lu nekk wax nañ fi lu nekk loo xamante ne lépp ci lu positif la jëm ñu jàngal ko xale yi parce que souvent dañuy wax que on a perdu nos principes on a perdu nos bases mais niñ koy perdre mooy fekk loo xamante ne war nga ko wan sa waa population loo xam ne war nga ko jàngal sa ay doom muy loo xam ne suñu ay coutume la ñun ñoo ko moom mag yi wax nañ ko jëfee nañ ko teg nañ ko fi mais ñu bañ ñu ko jàngal boo gëstuwul torop dañoo dund histoire mais boo gëstuwul torop doo ko xam dund histoire mais Serigne Cheikh dafa dund histoire que ça soit ci politique boo xoolee histoire moom ak politique bu Sénégal dafa may que ñu wan ne la au-delà de dimension religieuse bi ñu nekk ay nit lañu yoo xam ne dañuy am ay divergences ak ay politique du ñu d'accord ak dirigeants yi wala ñu wane seen position ne nii la ñu équilibré ko parfois yeneen position ñi nga xamante dañuy d'accord ak ñoom da wane ne fii dafa d'accord ak ñoom dem ba def ay prison wane ne ay nit lañu dañuy war a mën di ñoom tamit ñuy jàkkalante ak yoon ñu dem yóbbu leen prison ñu imaginer mais moom loolu lépp itam li ko may bokk na ci dimension intellectuelle bi mu amoon dimension intellectuelle bi mu amoon moo ko may loolu parce que c'est pas donné à tout le monde quand même nga nekk sëriñ te warul tax peut-être du tax nga mën a côtoyer ñëpp sëñ Cheikh bi muy mokkal daanaka li ëpp ci alxuraan 14 ans la am bi muy bind livre am bu njëkk 16 ans la am déglu rek titre livre bi les vices des marabouts étant marabout il se permet de critiquer yenn taxawaay yoo xamante ne moom la sëriñ am il faut vraiment am dëggu bi war am diine bi war réellement pour mun ko def mën a am langage de vérité boobu te loolu lu ñu bëri saluer la mi ngi koy wax digganteem ak Senghor neexul woon mais du tere lu warloo ci digganteem ak Senghor daf koy def parce que jàpp na ni que moom sëriñ la Senghor président la digganteem ak Abdou Diouf am na lu fi jaar digganteem ak Abdoulaye Wade donc yàlla dimbali na ko ba ñeenti président yi fi jaar yëpp ku ci nekk xëj na am na jaar-jaar ci sa digg ak moom même su fekkee ni que histoire am ak Senghor moo gën a flagrant ak ci histoire du Sénégal surtout Senghor ak Abdou Diouf mais c'est juste pour dire li Mamadou doon wax il faut quand même nga am benn dimension intellectuelle bi pour mën ci àgg beaucoup de recul aussi Mamadou Ndiaye juste pour yaa ngi ñëwaat ci livre non si ci livre Abdou Diouf dafa def témoignage ak Serigne Cheikh terewuñ na woon livre bi ban moment la yëg ni Serigne Cheikh bàyyi na ko mooy bi mu gisee ni dafa jàdd yoon te bi mu jàddee yoon dama rêve am wan na ko ne ko moom mu tëdd ne guddi gént ni Serigne Cheikh bàyyi na ko te effectivement le lendemain Serigne Cheikh dafa woon na ko man pare naa ci bàyyi naa la tonton Gar mi nga tëj rek leen rek laa ci dugal digganteem ak kilifa diine yi nga xam ne ñoom la jamonoon teel fexe ne buntu kër yëpp jox ko cër bu rëy moo tax boo dee dégg ci ay discours am léeg-léeg dina tudd benn sëriñ boo xam ne bile bokkuñu ñoom ñaar benn tarix daana joxe exemple yu bari sëñ Abdoulaye xaritam la woon daana joxe exemple yu bari ci Mame Baye Niass moom bàyyi woon benn buntu kër loolu rassemblement boobu nga xam ne ni moom la kilifa diine yi ñaan ñëpp nekk benn fekk na ci sëñ Cheikh yàgg loolu moo lay wan ni te koo xam ne kii su waxee benn kaddu am na ñoo xam ne ñii exécuté rek la ñuy def tàggatoon na ci ay milliers de personnes yoo xam ne yile ba pare nag mu tënku na ñooñu ne tënku nag ci dëgg sëñ Cheikh kenn la woon waaye maa ngi lay wax ne bi lay coro mbaar wërsëgam gor yi daawuñu ko waat lu mu am da koo delloo doomu aadama yi te daawul moom duñu ko laaj asaka déedéet daawul saraxe daawul maye li mu lay jox day faj sa soxla waaye nag gis naa ci benn tarbiyu léegi ci image maa ngi ci seen Pape Malick tarbiyu rek a wóor
loo tarbiyewul bu ëllëgee du la jariñ tarbiya bi mu tarbiyewoon góor gu tedd gile moo tax tey tubaarkàlla cër bu rëy bi mu am ci ëttu maamam mu am ko fa moo ko liggéey moo tax liggéey rek moo wóor Coro Mbar indi nga dëgg góor gu am solo jërëjëf Coro ci ñu fàttali ni homme d'affaires la woon du woon Serigne Kassé parce que bokkul ci ñi nga xam ne peut-être dañuy toog rek di xaar àddiya wala yu mel noonu donc da daan dugal loxoom ci réew mi ba nga xamante ni tey lu muy joxe bu ko neexee mu waat ni ñaqam la donc c'est important merci beaucoup Coro